dañuy wax sëñ Madi Sylla kat noonu la sëñ Madi toll noonu la sëñ Madi mel noonu la sëñ Madi doon sëriñ Madi mii Madi ga maama ko jëlee sëñ Bamba bi maam dem sëñ Bamba fii la sëriñ bi bàyyi ko ci la wunte gii jaar ci la buubu dem Daaru Marnaan fa la fekk sëñ Bamba boobu tubaab bi soogu ko keroog mu demee ba muy dem ba mu nuyoo sëriñ bi sëñ bi da ko yaay sëñ ci la may dégg ci bawalam mu ne ko waaw mu ne ko yaay tafsir mu ne ko bawala ko wax sëñ bi daal deltu ginnaaw ne ko bawala ko wax mu ne ko boo dee na nga nungu li bawala wax nañu dëgg bawal nga nekkal bu mel ni yàlla mu ne ko waaw mu ne ko loo taxana jóg mu ne ko maa digg woote bi di woote bi yàlla ma dikk wuy si la fekk la fi xam ne ku la gàntal bëgg sa Rasul laay di ko jox loxo moom sëñ ci tafsir maamam ginnaaw su daa xat kër sëriñ bi jógee Touba ba dellu si waat fii daa nuyoo daal ni góor kama dajeel ku dajeeg moom gis ko du doo ko loxo boo gisee Rasul laay doo ko jox loxo góor bu ma ko tee na ji li ma daj ci njàng du ma ko si dama koy liggéeyal boo xoolee si Bamba di ko bëgg di ko xemal di ko liggéeyal loo bëgg am ko àdduna ak àllaaxira kooku sëñ tafsir bu si la maamam sëñ bi def ajju ba juróom yóbbu addiya ba yàgg sëriñ bi di ko xool ba yàgg ko ragal yàlla gi ak mag gi ndax jiitoon na sëriñ bi sëñ bi yabale na ko jamono mu jiitu ko ñaar fekk ak benn jëkk ko ne la weer ak ñeenti fan sëriñ bi moom sëñ ci tafsir sëriñ Lamin si la taawam ba sëñ Bamba ko ni tafsir wutal ku la doy mu dox suñu diggante mu ni ko Lamin sa ab taaw jàngal naa ko yar naa ko ak doy nag Mbàkke Cheikh boo ma ko ci defee Lamin di ñëw sëñ Lamin na dox digganteem sëñ Bamba sëñ Lamin moomee sëñ Madi mi doon xalifaam dem ba yàgg del si xalifa sëñ ci tafsir ci yar bi ak ngor gi ak jom ji ak diine ji ak lislaam ji ak maanoom gi ñi ma gi addiya ak ñi ma gi ndigal bàyyi mboom topp na ba dégg soow góor uuf rakkam yëpp yërëm doomam yëpp tette sëtam yëpp bàyyul kenn bàyyul fenn bàyyul ñenn taalibe yi bokk yi dëkkandoo yi ñoo bokk si nuyu Cheikh Madi ëmbe ci yar ci jom ci lislaam ci ngor ci diine ci xam-xam ci yaatu ci yaatal ci ñi ma ndigal bàyyam sëriñ Tuubaa si li ma muutu moo ma wax ni ma fa ma jëm daa fa ñeme ndax damay fekk ku ma wóolu sëñ ci tafsir fa nga fa sëñ Bamba boo waxee bàyyee sëñ Madi dama koy wóolu ndax diggam ak sëñ Bamba yoon wi sëñ ci la yoroon di ko dox bu ko mat mu jëdu booy ngeen xam ne ak si nañu fii ci kër sëñ Bara Sylla mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Ndey Sylla mi ñaari bi xalifa sëñ ci tafsir ndax maam tafsir buubu Sylla sëriñ Lamin Sylla ji ko doon xalifa am sëriñ Ndey Sylla ma ca topp ñaari bi xalifa am sëñ Bara Sylla mii toog moo di xalifa am mooy jëwriñ sëñ Madi Sylla mii di xalifa sëñ ci tafsir tey Cheikh Bara mii toog na di jëwriñ sëriñ bi matale na lépp ci taalibe bi mu di saadix la jàmbaar la ku bari jom la ku bari ngor la ku mu fit la ku bëgg sëriñ Touba la mooy jàmbaari sëñ Mbàkke Madina di ñëw solo sëñ Cheikh Bombali sëñ Ibra Ñaamar di kenn nag sëriñ Madi Sylla sëriñ bi di magam di sëriñam di xaritam mooy jëwriñam ayat samin nalaw inde jeewali iblis wis nadito biyawali nafaari xayri laaw xable fi ndari bi ahli badrin wusoda gadari doon xalifa sëñ ci tafsir te sëriñ Madi Sylla wuutu ko di xalifaam sëriñ Moustapha ñoo caatu sëñ Lamin Sylla mooy porte parole mbooleem ku mos a nekk xalifa sëñ ci tafsir maa ngi leen ñëw noonu fii ci kër sëñ Ngone Sylla mais xam ne mooy xalifa sëñ Ibra Jagañoo moom sëñ ci tafsir yal na la yàlla saxal ki nga wuutu nag di sëñ Ibra Jagañoo moom sëñ ci tafsir bari nga wilaaya ak bari nga xam-xam du wàllu yu kaamil ku ne xam na ko ci réew mi ku ne xam na ko ci léegi yal na ko yàlla fayal ci barke sëñ ci la waajuram woon kon sëriñ bi bisimilah. bu ngeen gisee jiraay bii nag di ngeen xam ne fii noo ci toll fii mooy kër sëñ Abdou Sylla sëñ Abdou Sylla nag mooy xalifa sëñ Ibra Sylla sëñ Ibra Sylla nag moo jëkk di xalifa sëñ Lay Sylla sëñ Lay nag moo doon ñaareel ba xalifa sëñ ci tafsir nañ ko diglu mu jot ay kàddoom nuyu bokk yi. ñu ngi ñaan yàlla yoon sëñ Tuubaa nag danañ ko teel a gën ci kër sëñ Maodo Sylla moom kan moom sëriñ Cheikh Roqay Sylla jàmbaar ja bii mbooleem lu sëñ bi digle woon ni na ko muudu yendoo ak jànkati alxuraan yi ak liggéeykat yi ci berne ak i taxaw sëñ muudu matay na ko dara manqué wut lépp a doy bàyyiwul kenn sëñ muudu bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn bàyyiwul lenn yàlla na ko yàlla fayal sëñ muudu yàlla na nga fi yàgg si la ngaar yi maa ngi sant bu baax mbooleem ñi nga bokkal ci la ku ne sant na ci kër sëñ Modou Sylla xalifaam sëñ Cheikh Khady Sylla sëñ Cheikh Khady ku ragal yàlla
ku yaru ku yiw ku mën alxuraan ku mën nekk bokkam ku mën a wéy ci ndigal ku ñu may addiya koo koy sëriñ Cheikh Khadim kon gisaay baa ngi noonu sëñ Modou na nga yàgg si wér si la sëg bëgg na nga ko mottali soo ko àggalee boo gëstoo yàlla na nga gis dara yooyu si la sama am te xam la nga am xam na nga ko amee war nga saa sant yàlla sa kam kattan te yónnee sa cant nun ndey bis bii la nu am ndax li nu bëggan te mun nu koo ñàkk te moo gën ci nun te xamuñu fu nu koy amee ki nu ko amal moom la ñuy sant di si tafsir ndax kooku day moo jóge fii ci la gii jaar ci la buubu jëm Touba Daaru Marnaan da joxe suñ Touba boppam te ba muy dem man na alxuraan man ko mu ma nekk bokkam soo ma nee alxuraan ay yi ngay dégg bu la alxuraan mayee li ñu ay nga du laal soo ma nekk say bokk la nga leen tane ngeen dimbali leen bay la ñu am borom pàkk bi ñu dem noonu la mel kon su demee jox sëñ bi boppam ñëw fii waxtaan ak taawam ba sëñ Lamin Si la mi njëkk doon xalifa am moom la Cheikh Madi Si la wut si xalifa ñu ko laam munu ko si la munu ko su ma tee nag si Mbàmba li ma daj ci jàng du ma ko ci daj kon dama koy liggéeyal di ko xool di ko bëgg di ko bëgge ndax kooku daa mën a faj aajo fii ak fa nu jëm ki ma doon wër mooy sëñ Bamba kooku suñ cee tafsir kana amal loolu nag amal mënoo ko ñàkk te xama foo koy jële te am koo gën ci yow ko la ko amal na nga ko sant wala tey dëkk bi li mu alxuraan yi fi teewal la ñu bind waaye yi xam ne ñëw na ci ngoon gi bindee su ko ndax alxuraan ci sëñ ci la di su xam fu lim ba toll ànd na maag sëriñ Touba si la ci njaareem nuy dox ba yàgg mun a fii sëñ Touba dalal na fi sëñ ci la gan ñi bi ñu ma ne yóbbu leen ma sëñ ci la fa alxuraan na ku ne dal ak mbokkam alxuraan ay mbokkam ci njaareem nuy dox ba yàgg mun a fii rek sëñ ci la dal na fi sëñ Touba ku tey digga fi dalloo daf ni kat sëñ ci la alxuraan ay mbokkam nañu ko yóbbu dal la ko sa daara ja kookee nag nga xam ne mooy borom alxuraan di Seexul Xadiim moo ne sëñ ci la alxuraan ay mbokkam dimbali na taawam bi mu boole koog am jom am ngor amul murit di saadix teg di sëriñ Lamin njëkk doon xalifa am sëriñ lay si laa ko wutu xalifa moom la sëñ Baara si la wóotu mi jëriñ si Madi si la mi xalifa si tafsir ñu ngi leen di nuyu